méthode bi muy utiliser pour dugg ci nit. Ibnu Qayyim nee na juróom benn méthode rek la, mooy méthode bi nga xam ne ci la Iblis di jaar ba dugg ci nit. al marxalatu al ula yas'a an yakfura al insana aw yusrika billahi. juróom benn maraaxil yooyu nga xam ne Ibnu Qayyim wax na ko, nee na marxala bu njëkk bi Iblis day fexe ba nga weddi yàlla wala nga bokkaale yàlla. bu fekkee réussirul loolu mu dem ci marxala ñaareel bi, mooy day fexe ba sa jaamu yàlla mu rax ci bidaa. bidaa lu ñu sos loo xam ne cim xel rek lañ ko teg, lu ñu créé, comme ni mu amee fi mu nekk nii ci sunu kër gi nga xam ne am na ñoo xam ne seenu fit may na leen, xalaatuñu àllaaxira nag, seen darajay bopp doo nga leen ko jaral. mu jaral leen ñu bind ci kër Seydina Limaamu naan boo rukoowee da nga naan amana billahi wa rasulihi. loolu kenn mënu kaa lijjante àllaaxira naan da ngay wax amana billahi wa rasulihi ñetti yoon. subhanaka inni amantu billahi wa rasulihi wa malaikati wa kutubi wal yawmil axiri ñetti yoon. boo àggee ci njàpp mi mu ne masaaloos ñetti yoon. la ilaha illallah. nun du nu ay gone, nun du nu ay magit, waaye nag fekke nañu dara ci kër gi, te nag du ñuy étranger ci sunu biir kër, xam nañ sunu histoire kër bu baax a baax, te dañ daan waxtaan ak mag ñi. man Baye Seydi Thiaw moo ma jox wirda, manax njoon laay dañu xëy jubal ci maam raan pour jël wirda. biñ egsee maam raan ne ma man yoruma seen wirda, dem leen ci Seyna moo yor seen wirda. ñu dem Baye Seydi Thiaw moo ma jox wirda, moo ma won nan la ñuy jullee, wax ma amana billahi wa rasulihi benn yoon, subhanaka inni amantu billahi wa rasuli benn yoon. moo fi toogaloon Baye Laay ba noppi yékki xutba Baye Laay may ma. waaw kon buñ demee ba jamono bi am ñoo xam ne teguñ ka dara lu dul ci seen darajay bopp ak darajay dama bëgg a bind ak wala dama mën a bind, loolu sëñ bi ku koy def war nga kaa xalaat, ndax képp ku fenal ab yonent pareel ne sawara nga jëm. waaw loolu naka ñépp xam. waaw ab yonent nga wax sosal ko loo xamante ne lii waxu ko, boo deewee sa war nga jëm. moo xewit ci fi mu nekk nii jàkk ji commencé nañu, am na jàkk yoo xamante ne bu ilimaan di julli ba egsi ci wala daalin ñéppay ànd naan amiin, te loolu masu fee am. Bàyyi Laay dafa wax ne bu imaam commencé ba julli gi jeex deel wax amiin rek, amiin rek. waaw bu fekkee da ngay wax amin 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 loo ci amin booy yëkkee booy wàccee. mag ñi fii lañ nekkoon, loolu mosulu am ci kër gi. ñun ñépp maam Babacar Diop moo tax ñu tàmm jàkk, lu ne fekk nañ ko ci ginnaawam, te moom la Seydina Issa tànnoon ilimaan ci kër Seydina Limaamu mu doon ilimaanam, ñu topp ci ginnaawam ay at di julli. li fi mag ñu bàyyi woon nañ ko bàyyi. Seydina ma njoon tere na nit nodd koo xam ne dafa ne wa anna muhammada, maam njoon ne ko bul noddati jàkk ji bu fekkee mënoo wax du. sama baay du la waxoon. man li xaamal naa maam raan doon seet rek lii ne waa anna muhammada mu geesu ne ma sama maam waxul loolu, ma ne mu anna muhammadu mu door a julli. sunu maam ji nga xam ne moo fi toogal Seydina Limaamu te yàlla na fi yàgg a toog, bu masaana ñëw di jiite si weeru koor, maam Babacar Diop moo ko daan li xamal, wala Baye Andiaye wa anna muhammadu lañ daan wax. Baye Issa Fall moo daan dawalal Seydina Issa, dégg ngeen que nee na Seydina Issa ku naqari woon li xamal la. ñu ne ko ndax mas nga kaa li xamal mu ne waaw, ñu ne ko bismillah, wa anna muhammadu la wax. waaw kon lay Mamadou suñuy daraja wala xam-xam bu ñu am wala mbooloo mu topp bu mu ñu jaral ñu suppi waxi Seydina Limaamu. àdduna jaru ko, waxi yonent ko suppi, boo demee àllaaxira xam ne loo ko mën a jënde rek jaru ko. man de malaaka bu wàccoon ci asamaan si wax ma safaanab li Bàyyi Laay wax, dama ko naan mën ngaa yéegaat, li nga wax dara laa ci dul def. ndax ab yonent boo ko gëmee da nga ciy am fulla ak fayda, la mu la indil nga jëfe ko, la mu la tere nga bàyyi ko. yooyu daal wax dëgg yàlla war nañ cee jóg. jullig néew gi noonu, jullig néew gi Seydina Issa bu masaana yebal mag ñi ñu dem laaji asaka,
dëkk ba ñu dem orma bu ñu masaan jox Seydina Isa dañ daan def ka nga xam ne mooy laaj ci asaka kooku dañ ko fay moom la ñuy bàyyi mooy doon ilimaan ba kere muy delsi Seydina Isa tam daka daan yàpp ne bu la fab niw fekkee na nga ko jullee fukki lixlaas ñaar fukki lixlaas fanweeri lixlaas ñeent fukki lixlaas Seydina Isa loolu la daan yabe. am na mag ñoo xam ne ñu ngi dund ba léegi wax dëgg yàlla ñu ngi dund te li may wax nii fekk nañ ko am nañ ci yaqin gu wér. nañu wax balaa moo wees ndax diine ji yu bari ñu ngi ko ci suppi te àdduna jaru ko. dafa bokk nag ci marxala ñaareel bii Iblis nee na sa jaamu yàlla da ciy rax bidaa nee na bu ko réussirul dem marxala ñaareel bi day fekk bàkkaar yu mag yi mu fexe ba nga jàpp ka bàkkaar yu ndaw nga xeeb ka. bu ko réussirul dem marxala ñeenteel bi nee na boobu day fexe ba bàkkaar yu ndaw yi dootoo ko sax jàpp ay bàkkaar nga xam ne boo ko defee ba pare doo ko sax jàpp bàkkaar. mu ne bu ko réussirul nag day dem ci marxala juróom bi mooy sa yu baax lay jaxaseeg yu bon ba léeg-léeg ngay def lu bon te doo ko yëg. mu ne bu ko réussirul nag day jël marxala juróom benn bi nee na bu boobaa day jël ay di lay xiir ci ay caaxaan léeg-léeg lépp lu yàlla santaane doo ko def waxtu waaw ngay dugg ci yoo xamante ne yi ay caaxaan laak ay kartaak surtout dëkk bi fi mu nekk nii ni karta mel ci dëkk bi. ci tabaski ji lu jëkk ñu tabaski am na lu ma dal loo xam ne maa ngi jël benn borom taxi ci essence Yoof bii ñuy jaay ay billet loterie ay xar lañ doon loterie xar tabaski ñu di ko loterie laa ilaaha xoolal loolu am xaram tabaski nga di ko loterie. ma ne borom taxi bi ndax yow xam nga ne lii dafa araam mu ne waaw xam naa ko daaw sax sama mag gañe woon na ci mais tëbaskeew ko daf ko jaay après ka mu tëbaskee ka ak mu jaay ka daanaka benn la di sëñ bi yow itam loolu sëñ bi ci bagaasi Iblis la bokk nañ ko moytu. innama yuridu sheytaanu an yuqia baynakum al adaawata wal bagdaa fi l xamri wal maysir waaw nañ ko moytu nañ moytu loolu. carte gi du jeex ci dëkk bi fi mu ne barka démb rek maa ngi togg sama benn di jaay benn message egsi ma ne ko waa xoolal ma ndax man li dal Senghor ci tubaab daluma mu xool ne ma lii day loterie la nee nañ boo defee sàngam def sàngam da ngay gagné 500000 xoolal façon bu yomb boobu waaw loolu nañ ko moytu ndax ay yëf la yoo xam ne du yëf yi jullit. lii ñu waxtaane nag ak laytaay la rek goo xam ne dañ ko fas yéene woon waxtaane ubbee ko waxtaan wi nga xam ne moom la ñu dëkkmal muy waxtaan wu amoon diggante Seydina Muhammad ak Iblis. ñu jële ko ci Muaz ibnu Jabal radiyallahu anhu an ibnu Abbas radiyallahu anhu mu ne ci ibnu Abbas la jële ne dañoo toog bés ci kër